dëgg la doon waaye saraxe woo ko fi mu war a dem rek lay dem li mu war a def rek lay def nga fonkub liggéeyam teg ko place. jëy naa Mia nee na non du mën a doy dëgg la xam nga lu tax dañu jël cër jox Mia te joxul bés bi fii luy doy amu fi ku yàggam ci demal tëddi. dëgg la jale mariage u artiste damay doxal ba mu neex te xale yi taxaw yor micro bi daan ko joxuma leen micro bi duñu ko nam kon ku yebu rek nañu def la paix rek def ko mbaax. dëgg la lii ma yor nag ma jëm si ci jëy naa jox ma tijjil ma ko albatil ma mi yaa gis sama rakk ji dafa ñëw li ma ne la léegi am nga ñaanuk yaay doo torox. dëgg la sa baay da laa fóotal doo tilim Babacar waaw lii ensemble or la pareil mi yaa gisee moo ko jox rakkam cey laa mi nga xam ne artiste yi bari na waaye danga ne mi yaa rek laa taamu jëy na cadeau baa ngi ni mi yaa jox ko gars yi jël leen photo ana sama rakk journaliste yi xale yu baax yi nga xam ne ñëw leen jël leen toog leen nag ngeen jël. toog leen ku jug jéem dama leen di neexalaa xool ñu fi si moo tax ma naan leen jël leen noonu. xool ñu fi. lii. non c'est pas bon xool ñu fi. xaaral ñu xool leen. journaliste yi jël leen ak a ñëw baax xale bi yaru nga. ñu ngi nii toog dañuy bind de. Babacar dañuy xëy naan njone ay ca jox ma. lii coffre la. nee na. Jeyla. waay man de jëy naa rek jëy naa sama doom ji sama nuroo waale nee na bii bu la mayee yaayam may ko sa yaay tubaarkàlla yëkkatil ma coffre bi ci kaw juróom benn fukki junni 300 000 ci mi yaa gisee 400 000 téeméeri junni 500 000 ci mi yaa gisee 600 000 600 000 ci mi yaa gisee 700 000 700 000 ci borom looy laaj 800 000 800 000 ci doom gi teral ndeyam et waa mbedd mi est-ce que yéen a ngi dégg wooy waa mbedd mi est-ce que yéen a ngi dégg cool 900 000 900 000 1 million ci sama waa ji 1 million lay bàkk leen 1 million ci suma waa ji 1 million dafa neex suma waa ji 1 million Babacar arrêté leen li yàlla ci dëkk kenn du ko